asalaamaaleykum gars yi Amadou Barrow Sénégal gars yi maa dellu si waat taxaw seetlu si tolluwaay réew mi gars yi wax sama xalaat wax sama gis-gis comme ni ko ñëpp di defee gars yi si tolluwaay réew mi di leen wax ne vidéo bii tey dañuy am taxaw seetlu si président de la république bi biir Russie si Poutine di la wax ne la yow di la poser question ne la boo jàkkaarloo woon ak Poutine tey loo koy laaj loo koy wax si problème bi loo koy wax ban problème nga koy yóbbu yow ñu jàngat si problème yi Macky Sall bi ñu fa yóbbu ñu wax si suñu xalaat wax ne ñun buñ demoon jàkkaarloo ak Poutine lan la ñuy wax vidéo bi tey du yomb gaay di la wax ne toppal vidéo ba mu jeex ndax dinañ waxaat tamit dina leen andilaat benn activiste Samba ak ñaar lañ leen andil duñ leen wax ne kan la suspense lay doon buñ fa jógee nag ñu wax coalition Yewwi biñ téye wax suñu xalaat kon vidéo bi noonu lañ koy defee buñ duggee kër ga toog rek dinañ si tàmbale gars yi parce que mbedd bi lañ nekk di wax di explication dafa laaj benn genre maanaam dafa laaj concentration lii début la rek pour ñu wax leen ne leen lii tàmbali vidéo bi pour ngeen xaar ñu ngi dugg nii kër ga sumee ko toog jàkkaarloog caméra bi wax ak yéen nag si li fi jot a xew kon Amadou Barrow Sénégal la boo abonné gul ñu ngi lay wax nga bës bouton bu xonk bi gis nga boo ko bësee nga abonné wala wàll si cloche bi bu ko defee vidéo buñ dugal nga bokk si ñu ko jëkk jot après générique bi nag ñu tàmbali vidéo yi jaa ngeen jëf gaay yi. Salaamaaleykum gars yi comme ni mu leen ko waxee woon rek ci tàmbali bi xaw naa guddee nag mais Sénégal ma ko tax moo ma ko jaral di leen waxaat ne leen Amadou Barrow Sénégal la di ñaan yàlla nag sunu kàddu yi fekk leen ci jàmm donte jàmm jafe na ci réew mi waaye ñu ngi koy ñaan yàlla moom mi dara tawul di leen wax ne dañuy dem ci Macky Sall kër Poutine ñu déglu lu mu fa jot a wax buñ fa jógee ñun man ma wax comme ni mu leen ko waxee woon mu dagoon jàkkaarloog Poutine la laa koy wax waaye nag balaa ñuy def dara balaa ñuy xool vidéo boobu dañuy déglu sunu maam ji Abdoulaye Wade am na solo loolu li muy wax ngeen bàyyi ko xel. te danaa wax Sénégal yëpp ngeen ñaan ko fipp Macky mooy tontu dara jaamu jaam la tupp la ñu ñëw dugal na ko xam nga bu bërëb nee na xaleel bu réewee ñu nett di ko ñongal baayam Macky xaw ma dana dégg wolof loolu xaw ma bu dégg wolof dafa ni bu réewee dañuy nett di ñongal baayam moom la ñu wax ci Macky daal man xaw ma ko woon nag ñi ñëw ma ko ñu ne ñi ay dëmm la ñu woon dañuy nekk. xoolal Mame Boye dafay déliré sët yi di reetaan di xaqataay Sénégal xool ngeen Sénégal fu mu toll déglu leen Mame Boye parce que nag li muy wax da leen arrangé ñoom muy sénégalais. du dem tribunal bu
parce que bu demee weeru. puisque ñu ma ko waxee nii. ñu génne ko nag fu mu génne leen doon. ñu dem ci pays bi dem ci rek. nga xam ne développement ñu mujj di rapport ba dellu si ci biir dëkk kon nag dina arrêté yi muy def. man nag dañu may wax ni yaa ko def li mu. Ablaye Wade ngi nii kee du Ablaye Wade de ki njëkk a jàll kii mooy Ablaye Wade. maa ñu mujj di rapport ba dellu si ci biir dëkk kon nag dina arrêté yi muy def. man nag dañu may wax ni yaa ko def li mu nekk c'est vrai mais man maa xool ni sax xam ne nekk ci biir yàlla rek moo mën loolu def naa ko confiance amoon naa ci moom yaakaar su ma yaakaar tas na léegi nag mu ñëw lu may xeex waaw ñu ngi ci suñu kanam lii rek mooy di jamono bu ko yéen a maa ngi leen di gërëm di leen ñaanal yàlla di leen félicité ci ñi ngeen taxawee taxawaay bi moom nañu fekk. kon gars yi du ngeen jàngat ci waxu maam Abdoulaye Wade bi commencement bi dafa nekk maam di wax ak ay sëtam waaye nag mujjanteel bi nekkaat na Abdoulaye Wade bi ñu xamoon dañ ko wax maam maître Abdoulaye Wade léegi nag dañuy dem Russie seeti sama waaja mook ponkal ma waaw ponkal mi buñ demee seeti sama waaja ak ponkal mi di taxaw déglu leen bu waxee ba noppi ñu wax comme ni leen ko waxee woon ci tàmbali ba di leen wax ni leen Amadou Barrow Sénégal la kon ndànk-ndànk rek gars yi ndànk-ndànk ma jëli vidéo bi waaw. Африканского Союза. Со мной также сегодня председатель комиссии Африканского Союза. Alors, je salue le rôle de la Russie dans la lutte pour les indépendances des pays africains. Ce rôle ne peut pas être oublié par l'Afrique. Et cette amitié, au nom de laquelle je viens pour les 54 pays de l'Union africaine, fait que vraiment nous venons avec beaucoup d'espoir. Et nous souhaitons bien sûr non seulement renforcer les relations de coopération bilatérale et aussi entre la Russie et l'Afrique, mais aussi parler de la crise et de ses conséquences sur nos États, sur nos pays. И действительно Россия сыграла огромную роль в независимости африканского континента, которую африканский континент никогда не сможет забыть. И именно во имя этой дружбы я в том числе и здесь. Мы возлагаем большие надежды на наше сотрудничество, в том числе двустороннее сотрудничество России и африканского континента. Но мы также здесь сегодня для того, чтобы поговорить о кризисе и о его последствиях. Vous avez suivi les différents votes aux Nations Unies. La position de l'Afrique, malgré d'énormes pressions, la majorité des pays africains quand même ont évité de condamner la Russie dans cette situation. Et si vous prenez aussi l'Asie, le Moyen-Orient, ainsi que l'Amérique latine, c'est dire qu'il y a une bonne partie de l'humanité qui en réalité est très attentive à ce qui se passe. Et moi, c'est au nom de tous ces espoirs que je suis venu vous voir pour demander de prendre conscience que nos pays, même s'ils sont éloignés du théâtre, sont des victimes de cette crise au plan économique. Как вы знаете, ряд стран голосовал в рамках Организации Объединенных Наций за резолюции, и при этом нужно отметить, что позиция африканского континента очень разнородна, и несмотря на большое давление, многие страны все-таки не осудили позицию России. Можно посмотреть также и на Азию, на
Ближний Восток, на Латинскую Америку, мы увидим, что мир в целом очень следит за развитием ситуации. И я возлагаю действительно большие надежды и приехал сегодня сюда с тем, чтобы попросить, с тем, чтобы рассказать о том, что страны, которые находятся так далеко от места развития конфликта, все-таки испытывают на себе его последствия. Mais les sanctions aussi contre la Russie ont entraîné plus de gravité puisque nous n'avons plus accès aux céréales venant de Russie, au blé en particulier, mais surtout aux engrais et à l'urée en particulier, pendant que notre agriculture est déjà déficitaire. Et ça crée vraiment de sérieuses menaces sur la sécurité alimentaire du continent. Санкции против России еще более усугубили эту ситуацию. Сейчас у нас нет доступа к зерновым из России, особенно к пшенице из России. И что самое главное, у нас нет доступа к удобрениям, потому что ситуация и так была сложная, а сейчас она еще более сложна, и это влечет за собой последствия для продовольственной безопасности Африки. Le mercredi matin, j'ai parlé au Conseil européen le mardi en leur disant, oui, vous dites, il y a la guerre, la crise, mais il y a aussi les sanctions. Et il faut que nous travaillions ensemble sur les deux registres pour que tout ce qui concerne déjà le volet alimentaire, céréales, engrais soit vraiment hors de sanctions. Сегодня утром буквально разговаривал с моим коллегой из комиссии африканской. man moom xam naa ne nekkuma ci xelu Poutine de mais Poutine am na lu ko metti bilaay wallaay ñaata kilomètres et des kilomètres nga dem toog nga demee toog nga yóbbu baatu 54 dëkk boole ci Sénégal gis nga muy folote kon moom nee na ñun sunu problème mooy bele bi ngi dugg bele bi la bëgg moom maanaam guerre bi gaay di guerre xeex bi ñii di xeex mu ne pour ñoom sanction bi ñu bàyyi bele bi ak engrais bi loolu la sama waa ji wax waaye man su ma demoon ci Poutine dama koy laaj lan nga manqué lan nga tële ma jàppale la ndax Poutine moo soxla ndimbal Poutine moo nekk ci ay ñun xeexuñu xulowuñu ñi ngi ci jàmm ak salaam ñun suñu problème mooy dañoo fal président bi dañ ko fal ngir mu liggéeyal ñu suñu réew ci liggéey bu mucc ayib mu jël sunu dëkk delloo ñu ko loolu lañ ko laaj maanaam dañoo bëgg moom sunu bopp moom sunu koom-koom moom sunu réew loolu lañ ko laaj mais du leneen deful loolu yëpp dëkk bi nag li mu tali pon ko tabax koy esaat loolu ñaata terre la mënoon a bay loolu mënoon na sax bay ay bele ba àdduna bi yëpp di ci dund mais on le fait pas duñ ko def ndaxte France dafa taxaw
man gëm naa ne blé bi ñuy laaj waa ji ak engrais bi gëm naa France ko soxla te bés bu ko Poutine joxe loolu du ngeen gis blé man xam naa loolu du ngeen gis engrais da koy jëbal gaay yi man suma jàkkaloo na ponkal mi kii moo yëngal àdduna li tax mu ñëw bu laajoon xalaatu askan wi dinañ ko ne Poutine kaay sàmmal ni sunuy frontière u réew tey Mali déggatoo fa jihadiste Mali ñoom léegi ci bambara lañ jëm bambara lañuy làkki dañuy bàyyi français lu tax to poser question Mali suukar fukki yoon 10 fois la gën a yomb fii Sénégal Mali moom waroon na wax sa waay ne ko Mali damay signé ak ñoom embargo ndax lan ndax Russie moo nekk Mali waa Mali dañoo dàpp français yi mu ànd ak français yi di sotle tubaab yi moo toog nii waa ji il fait semblant waaye man Amadou Barrow Sénégal ku am sañ-sañ ak fit ak fulla yóbbu sama kàddu feneen waxee ko fa te yabaluma la amaat naa sañ-sañ wax ne boo demoon lii laa bëggoon nga waxal ma donte nag baat bi yeggu fa parce que damay def vidéo yoo xamante ne sax du passé 50 vues mu leer ma ne li may def yeggul fenn demul fenn waaye duma tere wax fi ñëpp di waxee ngir sunuy sëtaati sët buñ fi egsee sax fekkaat fi lii ne maam diw de moom bokkoon na ci ñi nekkoon ci réew mi te nanguwuñu woon kenn noot leen te ñu ngi doon wax seen xalaat ak seen gis-gis donte newoon nañ doole lool may wax ne leen yow boo jàkkaarloo nag Poutine loo koy laaj commentaire ko soxla naa say commentaire ak sa avis lii nag rusloo nañu lool ndax man dama naan barki démboo passé moom xanaa dafa fàtte problème mu santé gars yi est-ce que am nañ problème mu lekk gars yi je me repose la question est-ce que gars yi am nañ problème mu lekk seen Afrique cacao xam ngeen cacao gis ngeen Nescafé bi ngeen di naan Côte d'Ivoire la jóge gis ngeen cacao kuy lekk chocolat vanille chocolat gis ngeen lu mel ci àdduna Côte d'Ivoire lay jóge ressources naturelles yi jóge Afrique ba tax dëkk yi di ñoddi mag lu yëpp fii lañuy rootee buñ jógee fii nag balaa ñuy déborder di wax lu ëpp par respect aussi comme li leen ko waxee woon du loo war a wax rek wax ko ak loo bëgg a wax ko mais junj doy na borom xel ñu jàll ci activistes yi ba leen wax mooy Samba Abidjan yi ñoom législative yi ñoo leen yëkkati te dañu am cible nag waaw ñoom duñu wax attaquer keneen nag mais dañu am cible mais cible boobu moo tax ñu xam ne ñii kat non dafa am fu ñu far te dafa am ku leen yónni kon waxoon nañ leen ko
dinañ leen wax activiste bi ànd ak Samba Abidjan ak activiste bi ànd ak peuple bi ñun nag activiste peuple bi lañu na leer di leen waxaat ne leen sama waa ji rusloo na ma bett na ma te Poutine mii bu ko yàlla mayoon mu ñëwoon fii xool non dina na ko ne sama waa ji li ma waxoon du loolu te man damay ragal sax mu woo Assimi Goïta ne ko ndax gaayan bi yéen a ko yebal embargo bi tax sëñ Maay Ñas bi mu naree ñëw dañoo ko reporté parce que mënu woon survoler ci kaw peuple Mali parce que embargo dafa am est-ce que levé nañ embargo bi ba léegi lan la ñuy xaar pour lever embargo bi monsieur le président de l'Union africaine Ousmane Sonko ngi ñëw kon gaayen bul quitté taxawal ñu dem jëli Ousmane bu ko defee balaa ñuy jëli Ousmane sax dañuy wax ci sax activiste bi ma leen wax Samba Abidjan bi comme li ma leen waxoon ne leen suspense la ñaar lañ kenn ki nag xam naa ci kaw vidéo bi dinaa fa jaaree man tur bi sax laa xamul mais keneen ki moom xam ngeen ko waaw du kenn du leen ko présenté bu ñëwee dina leer kon gars yi ñu ñëw Ousmane kaay comme ni leen ko waxee woon Ousmane mu sell mi yaakaaru jeunesse bi yaakaaru Sénégal yaakaaru Afrique kii bu jàkkaarloo nag Poutine dina ko wax leen lu bokk teg waaye li mu koy wax déglu leen. mbokk yi asalaamaaleykum defe naa kàddu bi du gudd ndax ajjuma la ñu nekk te daanaka waxtu jumaa bi jot na di remercier ñi seetaan ñëpp di leen nuyu journaliste yi fi teew di nuyu suñu naataango ci politique yi nekk fii muy ñaari coalition yu mag yi di la grande coalition Wallu ak la coalition Yewwi di doore sama kàddu ci li sama goro Lamine Thiam wax léegi mooy di féliciter ak di am kontante ci taxawaay bi nga xam ne suñu bàyyi suñu sëriñ Cheikh Maay Ñas am na ko ba yàlla defal ko ci ndam goo xam ne defe naa teewoon nañu bëri ci ay kuréel ak ay borom daraja loolu nag bettuñu ndax bu ñu fàtte ni Baye Niass dafa waxoon l'Afrique aux Africains ñuy profité ci occasion bi di wax ni il faut ñu gëm suñu bopp ñun africain daal di dekkelaat suñuy ressort interne ndax su dee ñun ak ñun rek ci suñuy société am nañu ay pexe ak ay système yuy régler suñuy problème te bis bu ne ñu dund ko waaye keroog bi ñu demee ba ñu complexé ñu nag nga xam ne lu ñuy def rek jàpp nañ ni su tubaab bi jógewul fële ñëw régler ko du am problème te li ci ëpp tubaab bi mooy taal daay bi mooy jaay ngànnaay ndax Afrique kenn fabriqué wu fi ngànnaay moo ciy profité pour exploiter nag placer ay nitam exploiter réew yi kon ressort yooyu tey Cheikh Maay def ci lu rëy rëy Cheikh Amadou Bamba am lu mu ci amoon ci taxawaay ci sàmm ak défendre del bu ñuul ba wax ni xam-xam ak mën-mën yàlla du ko calqué ci der bu weex wala der bu ñuul Cheikh sëñ Alaaji Malick Sy am lu mu ci taxawaay boo xam ne tey moo andi relation yu am solo ñu am ak réew yu mel ni Maroc wala Algérie kon suñuy njiitu diine dañ ñoo devancer trop ci seen gis-gis ci diplomatie waaye it ci ouverture kon def na lu rëy te xaarul Sarkozy sant ko wala Macron wala keneen koo xam ne ay intérêt bokkul ak suñu intérêt mbokk yi dañuy sant yàlla bi mu ñu mayee daje gi su ma nee daje gi nag du conférence de presse waaye daje ñaari kuréel yi
dañ ciy sant yàlla ndax rattrapage rek lu ñu amoon yéene la ci élection locale dox ci ba mu sotti daanaka seytaane daal ciy dugg ñu dem ci élection yi teewul yàlla kenn ku ne ci ñun am na lu mu ko ci may ndax kenn demul ci élection yi jóge ci ñu ne kii ridicule na ci élection yi waaye ñu La dernière apparition au Kremlin entre gaa ñu dellu si Ousmane. député mooy ñu jël majorité parce que man nekk naa député pendant 5 ans yi weesu ñeneen nekk nañ fi député xam nañ ni député boo yorul majorité yow ak ñàkk député yéen a yem ci assemblée nationale bi nit ñi jàmbaar lañu de gis ngeen ñi nekk minorité assemblée nationale jàmbaar lañu da ngay dem commission xam nga suñu demee sax plénière caméra yaa ngi fi Cheikh Sëñ Abdou xam na li ma wax mais commission amul caméra amul dara fa la ñuy jóg dinañ la saaga li ma bañ a tudd dinañ def lu ne boo fa tàngee xol di nga fa xeex commission même chose te mu leer la ni la ngay discuter yow yaa ngi wax ba sa put bi wow waaye ngoon si balaa ñuy jóge foofu di nga gis député bu nelaw ba ñu ne wote gars yi yee ko ne ko wote jot na mu ne oui wote naa su dee sénégalais yi boobu assemblée la ñu bëgg mu wuy nañu joxaat Macky Sall majorité waaye bu dee dañu bëgg assemblée buy jouer rôle am assemblée buy def contrôle de l'action du gouvernement luubal gi bëri na ci réew mi càcc gi bëri na suñu pétrole ak suñu gaz du tey lañ ko jaay de xanaa kay dañuy feddali waaye bi mu ànd ak rakkam ànd ak bandi boobu ñuy wax Frank Timis ma bind ci ab téere daa di jaay gaz bi parce que gaz bi moo ëpp solo pétrole téeméeri junni yoon richesse bi tey ci gaz bi la président allemand mën naa mos nañ fi ñëw de mais man maa ngi doog a fàttali fu ñu ne président allemand ñëw na fi peut-être daan na am waaye gëj na li ko andi mooy guerre bi am te Russie tey imposé leen loo xam ne leen nag sama gaz naa leen ko jaay ci ni ma neexee ci prix bu ma neexee te da ngeen may fay en rouble dootuma nag ngeen fay ma en euro loolu mooy coow li moo tax gazu Dakar Sénégal gi tey occidentaux yi seen bakkan lañ ci teg bu ñu amee nag président boo xam ne luñ ko wax mu ne wiiw nañu xam ni duñu gis dara ci suñu gaz bi ña ngay préparé oléoduc boo xam ne day démarrer Ndakaaru day démarrer suñu ci fële Tortue jugement Tortue bi dem ba Europe fii ngay toog Ndakaaru ñu naan la am nga gaz te doo ci gis dara li xew Congo xew feneen ak feneen loolu la ñuy waajal. Neuro loolu mooy coow li moo tax gazu Dakar Sénégal gi tey occidentaux yi seen bakkan lañ ci teg bu ñu amee nag président boo xam ne luñ ko wax mu ne wiiw nañu xam ni duñu gis dara ci suñu gaz bi ña ngay préparé oléoduc boo xam ne day démarrer Ndakaaru day démarrer suñu ci fële Tortue jugement Tortue bi dem ba Europe fii ngay toog Ndakaaru ñu naan la am nga gaz te doo ci gis dara li xew Congo xew feneen ak feneen loolu la ñuy waajal kon su dee bëgg nañu xam li xew ci réew mi luubal suñu ressources naturelles yi luubal suñu kopparu réew mi surfacturer marché public yi lu ne xew na ci réew mi bu dee Sénégalais yi bëgg nañ li xew ci réew mi dëgg en termes de contrôle de l'action du gouvernement nañu jox coalition bi la majorité 6 mois lañ leen may 6 mois di ngeen gis du ngeen dégg wala di ngeen gis lu leen jommal yéen ñëpp bu dee it bëgg nañu ñu voté ay loi yoo xam ne méngoo nag li réew mi soxla parce que député ñett mooy rôle am contrôler l'action du gouvernement voter les lois et la fonction de représentation mooy xool li xew ci dëkk bi te du yoon boo demee assemblée nationale nga defar ngeen gis lu leen jommal yéen ñëpp bu dee it bëgg nañu ñu voté ay loi yoo xam ne méngoo nag li réew mi soxla parce que député ñett mooy rôle am contrôler l'action du gouvernement voter les lois et la fonction de représentation mooy xool li xew ci dëkk bi te du yoon boo demee assemblée nationale nga défendre ko fa bu dee loolu la ñu bëgg ci député man de député woon la
defe naa taxaw naa ci assemblée lu Sénégalais yëpp teg seen bët Mamadou Lamine Diallo mii député la ñëpp teg nañ seen bët li mu def Cheikh Abdou Bara Dolly même chose keneen ak keneen ci ñëpp ñu nekkoon député opposition nag nañ ma libal benn député pouvoir boo xam ne mun nañ ne ràññee nañu taxawaayam assemblée nationale bañ nañ bu session bu amee la ñuy jàllale lépp mooy intervention opposition doo fa gis ñu jàllale intervention waa pouvoir bi loolu nag occasion la am nañ ko buñ ko sàggane ci fan yi di ñëw it dinañu démarrer benn tournée préélectorale parce que élection dañ koy préparer dinañu fexe ba am plateforme bu ñu bokk te ma wax ni nag man de la ma fas yéene mooy ubbi tournée préélectorale boobu fële ci Fuuta ndax ki yaakaaroon ni titre foncier la fa am bi mu demee ba jaaxle fexe na ba suñu liste ñu compétirul foofu Sénégal kenn moomul kenn moomul fépp fenn te ñëpp lot waa Fuuta ñoo gën a sonn kuy sonn tey nett ko bandum bi gisuñu ci dara lu dul ay dige foofu lañ koy commencé ndax am nañu yéene ci ñoom nag. ah wax ji feena de Amadou Barrow Sénégal la waxoon na leen wonoon tegaloon na leen ko Sonko waxoon na ko fii Amadou Barrow Sénégal avertissement bi jot na avertir nañ leen kon nag yéen yéen moom seen xel ak seen xalaat yéen a xam li ngeen bëgg waaye moom bu ñu góorgóorluwul gis nga li waa ji wax yëpp gis ngeen tiwo bi gars yi nar a créé tiwo la gars yi di créé tiwo mooy village des tortues xawma gisement des tortues sama juumul kër Njaay Lo la wetu kër Njaay Lo si autoroute à péage bi sorti ba boor boobu lay doon de foofu lañ koy samp mooy foofu noonu li nga foofu xoolal foofu la calcaire bi nekk calcaire bi foofu tamit li fay génn doon ko gis sax du ngeen gis sax fu muy jaar du ngeen xam ne sax Sénégal am na calcaire barke yàlla parce que kenn du leen ko wax kenn du leen nàndal imaginez gaz bu ñuy defaral tiwo affaire yi doy na waar gars yi doy na waar bu fekkee ne nag da ngeen préféré ñu toog ne nemb ne maaral di seetaan soo waxee ñu naan la moytul ak mbaa doo am problème ak ñi naan la du courage ak ñii de la mooloog ñii de la ragal ak ku ne di àndee explication parce que lu ëpp ci Sénégalais yi dañoo jiital sentiment émotion maanaam seen xol ngeen jiital te mbir mi du xol mbir mi xel la dangay xalaat boo xalaatee ne lii moomu arrangé ne lii mooy tax ma am jàmm donte day metti du la neex du la arrangé mais def ko ndax nga am jàmm loolu la Poutine di def muy xeex moo tax ñu naan leen àdduna boo si nekkee seen waykat bi waxoon na leen ko waaw da ngay léewtoo ba waaw Youssou Ndour sama jumul moo ko wax àdduna xawma lan da ngay léewtoo ba tas xawma waaw Wally Seck sax am na lu mu si wax moom tamit waaye damay fàtte way bi parce que man naka jekk man affaire yi seen mbalax ma seen way ak yooyu noonu man sawaruma si quoi mais moom tamit waxoon na si quoi àdduna waaw géew àdduna boo si nekkee da ngay léewatoo ba tas maanaam ku bëri ñu dal sa kaw ku bëriwul ñu dal sa kaw genre affaire foofu lañ toll maanaam àdduna fii ñu toll nii lu waay di jàng na jàngi xeex da nga xam ne sànq yaa ngi ci àdduna dangay xeex
dangay xeex ba jóge fi amul noppalu sànq yaa ngi xeex yaa ngi am jàmm sànq yaa ngi toog di seetaan ñi ngi lay noot loolu mooy àdduna waaye nag Sénégal ñoom dañuy naan teraanga masla waaye nag kenn du la man magum jëmm moom kenn du ko wax nooy doxee ak nooy dundee waaye sama xalaat laay wax ak sama gis-gis am naa ci droit comme ni ko ñëpp di defee waaw Poutine mii bi ko affaire yi tollee foofu daa génne ay armes di guerre ne waa Russie man Poutine xool naa bu baax li may def xam naa bu baax li may def ndax fii ma toll nii xeex rek moo fi sës te xeex bi préparé naa ko waaj naa ko te tey bu doon di yoon dëgg waa ji waru mënoon ñëw fii di ko laaj ndimbal di ko ñaan di ko wax quoi que ce soit moom kay dafa waroon ñëw dooleel ko moo lay won ne bul bi dafa tourné nit ki naka la mënee nekk ci guerre nga naan ko bele moo tax sawaay da doon rey rek Poutine da doon rey rek dafa jommi dafa waaru léegi nag dañuy jubali tout droit ci Samba Abidjan yi mooy activiste Samba Abidjan yi ñoo ma dama leen a yërëm dañuy dem ci ñoom ku njëkk ki nag moom dañ koy bàyyi mu wax moom tontoom moom bu waxee ba pare moom dañ koy tontul bopp moom dañ koy tontu vidéo moo koy tontu waaye nag deuxième bi moom bu ñëwee moom man maa jël samay responsabilité déglu ko analyser ay waxam quoi parce que waa ji jot nañu analyser ay waxam waaw jot nañu analyser ay waxam parce que waa ji doy na waar quoi mais lañ dem ci première bi ba pare soo ko jàdd fële léegi damay jëli vidéo bu njëkk bi kon gars yi salaam gars yi je pense que xam ngeen waa ji boobu am na solo trop ni ma jàngatee du dara lu dul Ousmane Sonko ku ma xam la comme ni mu leen ko waxee woon rek activiste Samba Abidjan yii lañuy andi moom nag dina wax ñu déglu ko bu paree nag tontom mooy ñëw vidéo moo koy tontu duñ ko wax duñ ko tontu duñ ko wax dara parce que nag doomam ci boppam mooy génn tontu ko boppam moo tax kon gars yi Sénégal da ngeen bëgg ngeen yeewu ngeen xam bu baax kan ak kan ngeen di déglu ak kan ak kan ngeen war a xool ba di ko jéem a doyloo bu kenn warta mën a jaxase seen xel ak seen xalaat parce que ay nit ngeen ay borom xel ngeen looloo waral taxaw seetlu Amadou Barrow Sénégal léegi dañuy déglu commissaire ancien commissaire xam naa ko bu yàgg xam na ma bu yàgg xamante nan bu baax a baax public avant ñu koy génn fonction fi bokk naa ci ànd ak moom bi mu commencé dugg ci politique boobu maa ngi soog a génn police boo gisee ma dand ko tey décidé ni damay wax c'est parce que xam naa que te xam na ma xamante nanu xam naa nu dooree teel naa gis ni nit la ki nga xam ni fi mu investir ci fitna la ñu jëmee ci coono la ñu jëmee ñun Sénégal parce que nit bu fekkee ni mënul ànd ak nit lu dul ci doole boppam ku mu àndal da ngay topp ci gannaawam ku mu àndal da talul sax wax ak nit ñi lu dul ànd leen ak man wala dem naa sama yoon suñu mosaan ànd comme man maa ko gënoon jege waxtaan wi ñu doon waxtaan ak ñeneen nit ñi nga xam ñu ngi may dégg fekke wol mën ka témoigner man maa doon toog sax am temps wu waxtaan mais ñoom amuñu woon temps wu waxtaan moom amuloon temps wu waxtaan man ak moom ñoo doon ànd ma dem ba xam ni kii ku mu ci doole la investir
ku mu àndal itam da lay yirif mbala mu bàyyi ko te itamit am na ruq-ruqaat yi nga xam ne maa ngi doon gis mu ñuy dugg di wut ay pexe loolu jëmalewul réew mi kanam ma rocceeku dem sama kër toog ba léegi waxuma ak moom lu tax ma toog damaa dem toog reer ak moom bu noppi dem sama kër toog du ko weddi kon xam naa que tey bu ñu demee ba mu indi loolu ma wax leen ni leen Adji Sarr daf ñu sowee ci comment ci naka. parce que mbiru Adji Sarr bi muy toj dafa fekk ñu laloon ay pexe depuis très longtemps maa ngi koy wax depuis 2019 maa ngi wax attention. ñan moom Sonko. ñu Sonko ak keneen. insurrection attention subversion parce que ñii ci mbedd mi leen bugg jotee pouvoir bi depuis 2019 donc maa ngi suivre loolu gis ñi kii pexeem yépp mu ngi lalu ci fexe ba dajale ay nit organiser doole wuti alal wuti xaalis organiser infiltrer même les corps forts de défense et de sécurité loolu moo indi problème mu capitaine Touré dama ne infiltrer laa wax les forces de défense et de sécurité wuti ay pexe am ay leviers yi nga xam ni ci mbedd mi lay jëlee pouvoir bi. tempérament doy na ko dugal ci nag leneen ba appel de pied yi muy def MFDC tout le temps ak lëkkaloom ak force yooyu sombre infiltrer même les corps forts de défense et de sécurité loolu moo indi problème mu capitaine Touré taxawaay et de sécurité loolu moo indi problème mu capitaine Touré dama ne les corps forts de défense et de sécurité loolu moo indi problème mu capitaine Touré dama ne infiltrer laa wax les forces de défense et de sécurité wuti ay même les corps forts de défense et de sécurité loolu moo indi problème mu capitaine Touré dama ne infiltrer laa wax les forces de défense et de sécurité wuti ay pexe am ay leviers yi nga xam ni ci mbedd mi lay jëlee pouvoir bi. tempérament doy na ko dugal ci nag leneen ba appel de pied yi muy def. MFDC tout le temps ak lëkkaloom ak force yooyu sombre yu bari yi nga xam da koy juñ ci xel rek daal di avancé. ma génn ci moom tranquillement tey su taxawee nii ma génne réew mi ci biti te defoon na ko 14 personnes dee ci mu taxaw tey nii ma génne nit ñi ci biti 200 personnes ñu dem dama naan lii du hasard parce que loolu la préparé woon mais bële yoon dafa rëcc mais bii yoon da ngay taxawalaat encore pour ñu indiwaat les mêmes choses parce que Ousmane Sonko du ci neen ci réseau. maillage bu clair taxawu Sénégal complètement teg ay réseau teg ay nit yi nga xam ne su dee ay ñoo jëkk dem daal di xëcc nit ñi utiliser mécontentement bi te doon ko yore ci organisation bu clair ñu mën ci tudd ay nit ma am ci ay tur am ci ay pexe am ci ay enregistrement yi xam ne ko organisation bu clair ñu mën génne réew mi ci biti te defoon na ko 14 personnes dee ci mu taxaw te ni ma génne nit ci biti 200 personnes ñu dem dama naan lii du hasard parce que loolu la préparé woon mais bi yoon dafa rëcc mais bi yoon da ngay taxawalaat encore pour ñu indiwaat les mêmes choses parce que Ousmane Sonko du ci neen ci réseau maillage bu clair taxawu Sénégal complètement teg ay dee ci mu taxaw tey ni ma génne nit ñi ci mbedd mi lay jëlee pouvoir bi. tempérament doy na ko dugal ci nag leneen ba appel de pied yi muy def MFDC tout le temps ak lëkkaloom ak force yooyu sombre yu bari yi nga xam da koy juñ ci xel rek daal di avancé. ma génn ci moom tranquillement tey su taxawee nii. ma génne réew mi ci biti te defoon na ko 14 personnes dee ci mu taxaw tey ni ma génne nit ñi ci biti 200 personnes ñu dem dama naan lii du hasard parce que loolu la préparé woon mais bële yoon dafa rëcc mais bi yoon da ngay taxawalaat encore pour ñu indiwaat les mêmes choses parce que Ousmane Sonko du ci neen ci réseau maillage bu clair taxawu Sénégal complètement teg ay réseau teg ay nit yi nga xam ne su ne ay ñoo jëkk dem daal di xëcc nit ñi. utiliser mécontentement bi te doon ko yore ci organisation bu clair ñu mën ci tudd ay nit ma am ci ay tur am ci ay pexe am ci ay enregistrement yi nga xam ne daf ko wone ba mu clair net dama wax lu clair en 2021 am nañu ba am ay enregistrement yi xam ne day wone ni ñi foogoon na ni nguur gi jeexal na. déet waay ñu koy waxante ci seen biir. c'est ça le problème donc su dellu see tey mu woote waat loolu dañ naan li fi nekkoon moo nekk ba léegi tey bu wootee armée pare na déjà parce que doonu yore xaalis doonu yore ay moyens ay pexe am ci ay enregistrement yi xam ne daf ko wone ba mu clair net dama wax lu clair en 2021 am nañu ba am ay enregistrement yi xam ne day wone ni ñi foogoon na ni nguur gi jeexal na. déet waay ñu koy waxante ci seen biir. c'est ça le problème donc su dellu see tey mu woote waat loolu dañ naan li fi nekkoon moo nekk ba léegi tey bu wootee armée pare na déjà parce que doonu yore xaalis doonu yore ay moyens doonu yore xaalis armée
dañu yore ay moyens yi nga xam ni moom la ñu yëkkatee nit ñi di fay ay nit. guérilla quoi. guérilla occupation espace bi infiltration zone yëpp mun ñu ko wax ci antenne bi nii. nguur gi jeexal na. am ci ay pexe am ci ay enregistrement yi nga xam ni daf ko wone ba mu clair net dama lay wax lu clair entre 2021 am nañu ba am ay enregistrement yi xam ni day wane ni ñi foogoon na ni nguur gi jeexal na. déet waay. ñu koy waxante ci seen biir c'est ça le problème donc su dellu see tey mu woote waat loolu dañ naan li fi nekkoon moo nekk ba léegi tey bu wootee armée pare na déjà parce que dañu yore xaalis dañu yore ay moyens. moom Ousmane Sonko armée. dañu yore xaalis armée dañu yore ay moyens yi nga xam ni moom la ñu yëkkatee nit ñi di fay ay nit. guérilla quoi. guérilla occupation espace bi infiltration zone yëpp. mun ñu ko wax ci antenne bi nii. mais c'est un homme dangereux te xam na li muy wuti te dafa jaay ba noppi réew mi mu ngi koy moyen moom ki jeexal na. déet waay. ñu koy waxante ci seen biir c'est ça le problème donc su dellu see tey mu woote waat loolu dañ naan li fi nekkoon moo nekk ba léegi tey bu wootee armée pare na déjà parce que dañu yore xaalis dañu yore ay moyens. moom Ousmane Sonko armée. dañu yore xaalis armée dañu yore ay moyens yi nga xam ni moom la ñu yëkkatee nit ñi di fay ay nit. guérilla quoi. guérilla occupation espace bi infiltration zone yëpp mun ñu ko wax ci antenne bi nii. mais c'est un homme dangereux te xam na li muy wuti te dafa jaay ba noppi réew mi nu mu ko jaayee soo buggee pouvoir ci subversion il faut nga am ay lëkkaloo yi nga xam ne da ngay d'accord dafa jaay réew mi su réew nag demee toll bu foofu ku nekk si ñun day jël responsabilité man de jël naa sama mos xaw ma dinaa ak wala du ma àgg mais comme man maa wax tey nii waat naa ko ci alxuraan. nit ñi xam Ousmane Sonko bi muy soog a dugg politique man ci laa bokk. ñuy ànd di wër Sénégal di ànd di fanaan ci hôtel di ànd di réunion ci siège am bu bugguma dugg ci Pastef loolu rek la réussir ma ne ko déedéet du ma dugg ci Pastef loolu yi nga xam ne da ngay d'accord dafa jaay réew mi su réew nag demee toll bu foofu ku nekk si ñun day jël responsabilité man de jël naa sama mos xaw ma dinaa ak wala du ma àgg mais comme man maa wax tey nii waat naa ko ci alxuraan. nit ñi xam Ousmane Sonko bi muy soog a dugg politique man ci laa bokk ñuy ànd di wër Sénégal di ànd di fanaan ci hôtel di ànd di réunion ci siège am bu bugguma dugg ci Pastef loolu rek la réussir ma ne ko déedéet du ma dugg ci Pastef. xuraan nit ñi xam Ousmane Sonko bi muy soog a dugg politique man ci laa bokk ñuy ànd di wër Sénégal di ànd di fanaan ci hôtel di ànd di réunion ci siège am bu bugguma dugg ci Pastef loolu rek la réussir ma ne ko déedéet du ma dugg ci Pastef ba muy rocceek ak moom musuma nekk militant wu Pastef mais nit la ku ma soxloon di ñëw sama kër guddeeg bëj dama ànd ak moom bi ma gisee lu ma xam ne laa ko bàyyi maa ngi nii di wax kon tey su jëlee boobu responsabilité dama jël responsabilité bu mat bu génnee Sénégal wax lu mel ni danaan ko mënu fi nekk parce que moom loo réew mi su ko defee il faut que ku nekk jël sa responsabilité ñu dem tëgganteeg moom dañ ba woon ko nekk moom réew mi noonu rek la mën sottee. bismillah. sëñ bi la moo tax yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk Pastef sëriñ si nga xamante ni ñooy ñaanal waa Pastef ak li ko wër ñoom jàpp nañ ne à part Sonko keneen baaxul pourquoi loolu tamit bëgg naa nga andi ci ay leer. ñoo tay bi si jiitu ma tay ñoo tay fii tax bëgguma ñu teel faa dugg parce que bu ñu duggee ci Sonko tey débat bi mën na yàqu mais nañ njëkkee ci li nga xamante ni mooy lu yéeme. ku ne ah. kenn du dugg àjjana di génnaat doo dugg ci Sonko di génnaat dégg du ma dugg àjjana mukk di génnaat lu tax ngay dugg ci Sonko naan mën nañ génn fa demaat fenal dama dugg ci digg bi. dégg bu ma defati loolu bu muy commencé boo bëggee may wax lu neex nit ñi di wax li ma neex sama xol man dama njëkk laaj Ousmane Sonko moo may dëggal bàyyi di ma laaj ñoxor xopp yi nga xam ne nii maanaam bu Ousmane Sonko noppee seen am-am ak seen man-man ak seen daraja ak seen yëkkatiku day nëbbu. Sonko convoqué nañ ko dafa war a wuyu ci. bonne question Ousmane Sonko nag laay wax ak tey musuma waxee ak moom nii nag. musuma waxee ak moom nii. mayo tuuñ la ngay toog ci télé bi ak bu la ko mënti wax loo naan mooy wuji bu ma sa bakkan bii boo koy fooy ñun fayewuñ booy fooy si dëmm ji ñun fooyewuñ ko lenn nag ba ñu ko digal nañ ko def boo nañu bu leen xeex duñ xeex bu leen yàq duñ yàq ndax li ñuy yàqal réew mi la nangu nañ ko bu leen saaga yaruñu ci duñ saaga waaye nag kantaa ñu gunge la loolu nag dëgg nag Ousmane nag lépp loo ñu aaya wala nga tere ñu ko danañ ko def ba des lii nag bu ñu xamee ne yaa nga yem buñ ko mënoon danañ jug dem
topp la buñ ko mënut bu ñuy raam it danañu am pour raam dem waaye kooku moom aujourd'hui nga baal ñu rek mënuñ la cee topp ci loolu waaw gunge gi moom nañ la gungee woon ba ñëpp xam ne doo seen morom na ko raw fas yéene nañ la ko gungee nag ci discipline ak yar nag ba keroog ñuy gis loo xam ne ñoom ñoo ko jëkkee yëkkati jëm ci ñun Papa Sène ni nga joxee bopp ba ci xale yi bokk ci parti bi ñu bëri sax gis nañ ne des fois fashion digg yi ñuy faral di takk yaa leen koy jox loolu tamit relation boobu sa diggante ak Ousmane la wala xam gi ñu xam ne da nga engagé wu te joxe wu bopp rooti lamiñ moom moo tax ñu am confiance boobu ci yow alaaji dégg fashion digg moo gën a ndaw ci li may def ci loolu nee naa la man Sonko ba ko kenn bëggul sëriñ seet di ko daw man boobu laa daw raxas ko ba mu set ngir ñëpp bëgg ko dégg nga li ma yëg wala nga xam li may xam wala nga bëgg a dégg li ma bëgg a wax ba ko ñëpp dawee laa ko jël man bëgg ko assumer sama responsabilité ay plainte di wàcc ay maytu xaalis di wàcc may rejeté ndax lan ndax gis jëmm ji ne adduna bi lépp danañ daw wusi ko waaye yow alaaji dégg yow man voilà Ousmane mu sell mi gars yaa nañ koy dégg léegi dañuy andi si tontu bi kon Zak a koy tontu Zak Takefa war ngeen ko xam Zak Takefa comme man la Jacques maa ngi leen di ziar patriote yëpp waa Hann TV waaw yow rek tey xam nga gis benn interview bu sama papa def sama kilifa waaw après nag sama téléphone bëri lool ay message yi nag bëggoon sax ay interview yu ma waroon def mais franchement dama ne li ma ñu war a njëkk a def mooy def waxee fi ma war a waxee muy fan muy patriote yi nga xamante ne ni ñoom laa àndal xeex bi parce que lii du amee rek ñoom ñu si bëri sax duñu bëggul réagir mën nañ ciy séntu mën nañ ciy seet waaye amuñ daal luñ ci seet ndax ci géemu politique nañu nekk man nag fi ma taxawoon gars yi tey laa fa gën a taxaw man bougé ma centimètre projet bu ñu Ousmane Sonko jaay et c'est même pas la personne de Ousmane Sonko parce que ñun tous aujourd'hui ñun ñëpp ñun ay Khadafi nañu ñun ay Patrick Lumumba nañu ñun ay Thomas Sankara nañu ñun ñëpp ñun loolu moo ñu boole ñu am chance aussi nekk génération boo xam ne dañoo tukki fépp ci àdduna gis vraiment lu bari jàng it lu bari ci yeneen nit ci yeneen xeet ci yeneen dëkk loolu la ñuy yéene suñu réew loolu rek nañu yéene suñu réew donc lu mel nii man mënul soppi dara engagement bi ma am ci soutenir muy financièrement muy moralement muy spirituellement xeex bi nga xamante ni moom lañ bokk ñu def ay patriotes pour soppi suñu xar-xaru kanamu réew donc je reste fi ma taxawoon fa la taxaw Sonko président maa ngi lay jaajëfal maa ngi gis liggéey bi ngay liggéey si Ziguinchor temps yi rafet na trop di bëggee aussi sama bro kii la nit dof yes concert bu muy wàcc noonu xam nga waaw di kontaan lool ci ay gars yi invité ko si concert bi nag nit wala ngeen dooraat concert boole ko ci xam ngeen lii doy na waar lii nu ngeen koy àttee Sénégal léegi dañuy jàll si deuxième activiste Samba Abdian bi kii moom man dama koy déglu ko waa kii dafa doy waar waa ji Zak yekkali ñu xool yàlla nañu yàlla defal ndam gars yi fu ñu teg suñu bët dafa rëy tellement te ñii lu mu leen jaral dafa bëri tellement sacrifice yu ñu war a def dafa bëri tellement que ñun bu ñu dara freiné amul dara li nga xamante ne ni dañu war a freiné lu mu leen jaral rek nañu ko jaral loolu nag sama conviction la salaamaaleykum. comme gars yi ni leen ko waxee woon deuxième activiste baa ngi nii xoolal ko xaw ma nag nu mu tudd waaye naa ko ñëpp di xam di waaw dëgg baal ñëpp ak baal nga ñen tax vidéo bi nag yàgg na mais dañuy jukki rek duñ xool lépp mais dañuy jukki bàyyi ko xel parce que sa waa ji dafa dangereux genre gars yi nii dañu dangereux mais boo amul xel ak xalaat pour sa bopp yow di xalaatal sa bopp di xaar gars yi di wax pour ngay xalaat diw di jël position pour ngay dem si ginnaaw jël position genre gars yi dañ lay guux waaw bu fekkee da nga nekk si temps ci dëkk bi
doo utiliser sa xel bi doo xalaat lu la wax rek doo xam ndax doo laaj la lu la wax dëgg la am du dëgg ah yi rek si yi ngeen di mujjee genre manipulation yi dañ koy déglu mu développé gars yi guddi na nag waaye Sénégal jar na ko waaw guddi na Sénégal jar na ko waaw déglu leen ko. bisu àjjuma ji donc ñu fas yéene rek partager live bi ñu tàmbali avant timis di jot parce que aussi bu timis jotee nañ koy donc ñu def la maximum donc teel a dugg ñu teel a partager après bon voilà parce que bëgg moom gudd dañ bëgg après ngay gars yi ko mën dugg ci TikTok beeg yu demee noonu voilà donc kenn ku nekk fi nga nekk aussi fekk nañ dafa dox la loxo ñaan yàlla yàlla def jàmm ci réew mi yal nañ yàlla musal ci fitna ci yee ko du fitna yeeg daal ko du fitna yi bon voilà donc ñu xaar gars yi dugg rek ci voilà ci Facebook bi incha allah donc après bu soobee yàlla ñu mën a kii ñu mën a continuer def li ñuy def. ñu ngi nuyu ñëpp di voilà ci yu demee noonu ay ñëw Cheikh Mahi Niass donc tey daañu waxtaan ak yéen ci bi jiitu mooy ñëw Cheikh Mahi Niass al alim al allama fa marhaban bi comme nga xamante ni moom moo gàddu ra xooleen gars yi activiste Samba bi ñaa la na wax nag ngeen déglu man instant bi ne affiché sig vidéo mi sax man balaa ñu koy jéem a modifier naan sa waay xool leen ko nangam moo tax damay ragal sax affiché wu si vidéo mi waa ji dafa doy waar déglu leen ko nag attentivement bu leen ko taay gars yi. islam raaya Sénégal tamit tasaare ko ci àdduna bi yëpp donc lu jiitu suñuy kàddu dañ ko ndokkeel mais aussi dañ ñëw ci voyage ki nga xam ni keneen ki nga xam ni moo gàddu raaya Sénégal tamit jëm ak moom au sommet mondial muy son excellence le président Macky Sall ñu koy ñaanal yàlla aussi fi mu nekk donc yàlla na yàlla def tawfeex foofu def fa ngëneel def fa xéewal donc ba lépp li nga xam ni séntu na ko fi aussi mu ñibbi si fekk fii ay décision phare yoo xam ni jël na leen jagleel ko jàngalekat yi ginnaaw bi mu jaglelee ay mesures phare ñi nga xam ni ñooy waa kër docteur muy aussi waa l'armée bi mais aussi ñëw na tey ak enseignants yi jagleel leen yokk seeni payoor yokk bu am doole boo xam ni ñoom seen bopp nangu nañ ne monsieur suta am Sénégal donc loolu dañ ko ci sant bu baax a baax te bu ci gërëm tey ak enseignants yi jagleel leen yokk seeni payoor mi ngi noonu donc ñu bàyyi gars yi rek partagé donc Sénégal ci drapeau jàmm bi nga xam ni Sénégal kuréelu mbootaayu xeet yi ak Union africaine ñoom ñëpp kenn ku ne jéem nga dara waaye jéem nañu mais sottiwul yàlla dogal saalum bii nga xam ni saalum bii la juddoo bàyyeekoo Sénégal dem fa wut solution boo xam ne tey àdduna bi ñëpp tey ñu ngi gestu Sénégal ci drapeau jàmm bi nga xam ni Sénégal mi ngi ko yor ci boppi àdduna bi mais aussi ci boppi Afrique ngir indi jàmm ak salaam ñu siy gërëm bu baax a baax suñu yaay madame Mimi Touré bi demoon teeru ñu wax aussi peut-être que démb am na malanta waaye jéem nañu mais sottiwul yàlla dogal saalum bii nga xam ne saalum bii la juddoo bàyyeekoo Sénégal dem fa wut solution boo xam ne tey àdduna bi ñëpp tey ñu ngi gestu Sénégal ci drapeau jàmm bi nga xam ni Sénégal mi ngi ko yor ci boppi àdduna bi mais aussi ci boppi Afrique ngir indi jàmm ak salaam ñu siy gërëm bu baax a baax suñu yaay madame Mimi Touré bi demoon teeru ñu wax aussi peut-être que waaw mais kii ak Mimi Touré ko mag
gars yi dégloon waa ji maa xal laa démb si gërëm bu baax a baax suñu yaay madame Mimi Touré bi demoon sunu yaay madame Mimi Touré daa am jëkkër gars yi dëgg yaa ngi day waaj xaw ma dafay répété xaw ma dañ ko dicté moom daal mi ngi nii boo nga xoolee yéen a xam ne sax dañ ko préparé moom pion la mais nag du si lenn moom bu leen ko jàppee coupable moom victime la kii Ousmane Sonko moo koy libéré si kanam tuuti di ngeen comprendre ni ma leen di bëgg a wax si waa ji baa leen ko mu développé. ñu wax aussi peut-être que démb am na malentendu parce que dégg nañ Baye Mbaye MC wax ci mais je crois bien que malentendu la parce que moment bi wax peut-être mu ñàkk a xam ni autorités yi ne ci réew mi yëpp ñu ngi doon jéem ay fexe parce que rien que ñu wax ni Cheikh Mahi mi ngi wàcc ci aéroport bu Dakar bu Yoff rek déjà loolu ça signifie beaucoup de choses par rapport ak dispositions yi nga xam ni son excellence le président Macky Sall jël na aussi tamit bu fekkee moom dem na gisagul woon ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy waa nguur gi ñoom ñooy état du Sénégal parce que tout simplement ñooñu ñi nga xam tey demoon nañ teeru ju Cheikh Mahi muy Mimi Touré muy ñoom Mor Ngom et consort ñooñu xamoon nañ toutes les informations li téye woon sëñ bi li doon tax ak ñu nekkoon ci di dox de concert maintenant avec les autorités de ce pays lu mel ni ñoom ministre de l'intérieur ministre des affaires étrangères et consort ñoom ñëpp àndandoo woon di dégganteeg sëñ bi di waxanteeg moom pour au moins incha allah ñu trouver les voies et moyens pour avion privé bi mën a jógee fi nga xam mooy ñaamee ñëw Sénégal donc peut-être Baye Mbaye MC wax na mais man ñu tam ci yooyu dama koy verser ci cadre bi nga xam ni peut-être il n'avait pas compris mais s'il avait compris il saurait que rien que le fait ñu ne sëñ bi day wàcc aéroport bu Yoff donc incha allah donc ça signifie beaucoup de choses donc loolu moo waral donc duñ sori bu baax a baax ñu gën a yitteel mooy mission bi nga xam ne doxi woon na ko dox ko réussir ko ci turu Sénégal mais ci turu ki nga xamante ni mooy Maolana Cheikh Ibrahim Niass donc loolu lu am solo la maa ngi live maa ngi live waaw mën nga ko wér sax man waaw d'accord donc loolu lu am solo la lu am solo loo xam ni jaroon nañu ñu leeral ko sénégalais yi ñu xam ko ortali ba lépp loo xamante ni ngëneel la ci lim deuxième bi mooy li nga xam ne nag son excellence le président Macky Sall tey mi ngi fee ci Russie ci moom it ci beneen fànn beneen wàll boo xamante ni gis nañ Emmanuel Macron dem na fa si Union européenne gis nañu ñu ngi waxtaan ak américains gis nañ mais président Macky Sall taxawaayam bu am solo leadership bi mu am Afrique taxawaay bi mu am Afrique jiite Union africaine jiite Sénégal muy réew moo xam ne actuellement exemple la tax na Vladimir Poutine mi nga xam ne ñëpp dañ ko ragal ñëpp dañ ñëwoon ñemewuñ ko am sax Sénégal yi doon foo ci tweet ak ci naan bu la wooyee bu ko jël Vladimir ci boppam moo soxla président Macky Sall woolu ko mu ñëw Sochi ñu toog di waxtaan ci li nga xamante ni mooy jàmm. gars yi man yaakaar naa filmé wutuma de gars yi wala yéen a ngi koy dégg ma delloowaat ko. bu ko jël Vladimir ci boppam moo soxla président Macky Sall woolu ko mu ñëw Sochi ñu toog di waxtaan ci li nga xamante ni mooy jàmm diggante foo ci tweet ak ci naan bu la wooyee bu ko jël Vladimir ci boppam moo soxla président Macky Sall woolu ko mu ñëw Sochi ñu toog di waxtaan ci li nga ci naan bu la wooyee bu ko jël Vladimir ci boppam moo soxla président Macky Sall woolu ko mu ñëw Sochi ñu toog. Vladimir Poutine moo soxla Macky Sall woolu ko barki yàlla man waxoon naa leen ko de ne naa leen kii bu ngeen ko dégloo barki rasulullah di ngeen déglu yéeme
waa ji dafa doy waar de ba pare dafa jar a ragal man dama ko sax ragal xaaral ma taw waxtaan ci li nga xamante ni mooy jàmm digganteem ak Ukraine mu fas yéene bu fa bàyyeekoo dem ci beneen réew bi nga xamante ni mooy réew mi jàmmarloog Russie mais aussi en un fin stratège président Macky Sall ci intelligence bi mu am xam na ni toute guerre dafay susciter ay conséquences néfastes ci économie réew Russie nekk koo xamante ni ci wàllu mbirum blé ak ci wàllu mbir yu demee noonu da ci am doole ci mi nga xamante moom mooy servir réewu àdduna bi son excellence de président Macky Sall au delà demal Afrique pour Afrique bañ subir li nga xamante moom mooy conséquence guerre boobu mais demal réewu Sénégal ci waxtaan ci cadre économique waxtaan ci ay partenariats yoo xamante ni réew mi du ci génne lu dul jàmm salaam ñu dem déglu discours Vladimir Poutine ci respect bi ci am ndam même bu nekkee ñi nga xam ne jàkkaarloo président Macky Sall jàkkaarloo na ak ñoom kon mais président Macky Sall en tout cas lañ koy doyee ci Afrique lañ koy doyee ci Sénégal président Macky Sall man ka tax def président Macky Sall ginnaaw bi nga xam ne Afrique leadership am ce n'est plus à démontrer ginnaaw bi nga xam ne Afrique ñoom ñëpp jubluwaay bi mooy Sénégal ñoom ñëpp gis ngeen ki nga xam ne moo jiite FIFA ñëw na fi kontaan lool ba mu taxawee ci stade bi sant Macky Sall gërëm président Macky Sall ki nga xam ne moo jiite CAF sant président Macky Sall gërëm président Macky Sall ñu dem ay quelque temps ñu ñëw ne dañuy defal stade bi nga xam mooy stade Demba Diop loolu leadership président Macky Sall moo ko may boo demee Recep Tayyip Erdogan ñëw na fii Sénégal Recep Tayyip Erdogan ñëw na fii Sénégal ci ay partenariat yoo xamante ni ci ay partenariat yoo xamante ni partenariat yu am solo la yoo xam ni incha allahu taala Sénégal moo ci am ndam ñu gis li nga xam ne mooy stade bi nga xamante ni mooy stade Bassirou gis li nga xam moom mooy stade bi nga xam moom mooy stade Abdoulaye Wade donc gars yi nag boo leen coupé ñoom dañuy insister di ko rek quoi vraiment même mu dindi rek. yoo koy xoolal jëlal sa temps boo wuyoo téléphone ba pare ñu continuer man dama lay xaar rek ak ma am jot njawlin Samba Abidjan sawaay yow dangaa feebar xoolal boobu ba léegi nag gars yi déglu leen ko ay stade la wax président FIFA moo fi ñëw gërëm gars yi nee nañ tax stade Demba Diop dañ koy renouveler dañ koy joobaat saa yéen a ngi déglu abo bi ay feemam ak ay explication am lii yëpp xoolal am na lu mu bëgg a wax nag lii yëpp ay laxasaay la am na lu muy laxas am na lu muy waaj a wax du wax nag jàmm moo tax man ay vidéo damay daw xamaguma nag turam parce que du ma yàgg say vidéo damay xool rek bu tàmbalee rek commencé def ay conneries rek ma daw mais ba ma demee ba xool ma ne kii osé na dafa osé quoi moom léegi ma ne il faut que ma koy xool di ko suivre mais ba ma ko dégloo ma ne ah lii daal lii jot na ma jàllale ko quoi jàllale waa ji parce que waa ji Samba Abidjan lay liggéeyal déglu leen ko mooy continuer nii di dóor ay programme di wax ay programme tey live te nag Ousmane Sonko moo ko tax a jóg mais déglu leen ko fuy day wiiri day wër mais mi ngi ñëw xam nga ponkal bi moom booy ñëw boo koy song da ngay wax fi ngay làqatu yëpp moom fi mu làqatu lay wax gars yi ay tata madame Mimi Touré xam nga foofu yëpp la làqatu pour mën a attaquer sawaay waaw Ousmane Sonko Sénégal la xanaa benn nit laa gis moo xamante ne moom bu koy attaquer du xool tey na du xool wow na day ñëw rek songu mbëkk jàll muy Abdou Karim Gueye nitu dëgg des valeurs muy ku ñu war a taxaw ku ñu war a jàppale ku ñu war a déglu tamit parce que am na taxawaay gars yi bàyyi leen ko xel Abdou Karim Gueye bàyyi leen ko xel Sénégal amal na ko njukkal defal na lu ne Sénégal jox na léppam Sénégal jàng naa jàngul loolu seen yoon nekku ci ñi jàng ñooñu dugal ci tuuxi duunu yi yëpp te buñ leen fi continuer bàyyi duñ ci mës a génn parce que seen lépp ay code la dañuy wax seen wax sax ba pare ne la waroo cee wax waaw fii lañ ne nul n'est censé ignorer la loi te mu leer ne la loi boo ko maîtriser wala nga war ko xam
il faut nga jàng ba def droit fac droit te fac droit sax doo ko xam da ngay nekk avocat wala nga nekk juge wala nga nekk ci côté boobu côté yooyu pour nga mën a xam lenn ci loolu mais bu dul loolu bon fekkee comme li ko gars yi waxee citoyen lambda nga yow dee nga de yow xamatoo loi yow mënoo xam loi waaw parce que loi bi dafa yéeme loi bi nag du diine de gars yi ngeen bàyyi ci xel lan mooy loi du Sénégal loi bi lan la balaa may droit teg débordé day wéy appel nañ koy xaar day wéy appel. Macky Sall seq nag ñooñu relation particulière seq nag ñooñu respect ak estime ak égard ba ñooñu ñëpp kenn ku ne yaa ngi yàkkam di ñëw Sénégal gis nañ ba ki dem Allemagne aussi même bu nekkee tey gis nañ ni di fitna gi mi wax naan ay xawma Allemagne mosuñoo ñëw Sénégal mosuñoo ñëw Sénégal kay parce que dañoo gis luñ mës a gis. nitu fitna bi mooy Ousmane Sonko dégg nga ko. ñëpp kenn ku ne yaa ngi yàkkam di ñëw Sénégal gis nañ ba ki dem Allemagne aussi même bu nekkee tey gis nañ ni di fitna gi mi wax naan ay xawma Allemagne mosuñoo ñëw Sénégal même bu nekkee tey gis nañ ni di fitna gi mi wax naan ay xawma Allemagne mosuñoo ñëw même bu nekkee tey gis nañ ni di fitna gi mi wax naan ay xawma Allemagne mosuñoo ñëw Sénégal mosuñoo ñëw Sénégal kay parce que. gars yi maa ngi dawaat de kii moom duma ko fi xaar. dañoo gis luñ mës a gis muy président Macky Sall dañoo gis leadership buñ mësul gis dañoo gis une politique publique extraordinaire muy le seul référentiel politique publique yi muy le PSE muy le plan Sénégal émergent ñu gis ni président Macky Sall président bi nga xam ne en 2012 daa demoon lebi ji pour ñoo fay ay salaire fekk situation boo xam ni enseignants ñi ngi grève déglu leen bu baax li may wax 2012 président Macky Sall ba mu ñëwee ñëw Sénégal kay parce que dañoo gis luñ mës a gis muy président Macky Sall dañoo gis leadership buñ mësul gis dañoo gis une politique publique extraordinaire muy le seul référentiel politique publique yi muy le PSE muy le plan Sénégal émergent ñu gis ni président Macky Sall président bi nga xam ne en 2012 daa demoon lebi ji pour ñoo fay ay salaire fekk situation boo xam ni enseignants ñi daa demoon lebi ji pour ñoo fay ay salaire fekk situation boo xam ni enseignants ñi muy le PSE muy le plan Sénégal émergent ñu gis ni président Macky Sall président bi nga xam ne en 2012 daa demoon lebi ji pour ñoo fay ay salaire fekk situation boo xam ni enseignants ñi grève déglu leen bu baax li may wax 2012 président Macky Sall ba mu ñëwee situation sociale bu réew mi en ébullition tous les signaux étaient au rouge enseignants yi di grève médecins yi di grève courant di coupé gaz amul ndox mi am ay bërëb yoo xam amuñu dëkk yi amul courant bëri tali yi piste yi donc loolu yëpp nekkoon Sénégal loolu laaloon rek feebar la ñuy wax ni malade la Sénégal malade la boo xam dafa nekkoon ci urgence président Macky Sall xam ni Sénégal malade la boo xam dafa nekkoon ci urgence mu indi plan d'urgence pour le développement communautaire jagleel ko réew mi nga xam monde rural la mais li mu réussir prouesse bi mooy le plan Sénégal émergent bi yéem Russie yéem Allemagne yéem France yéem Turquie yéem ñi nga xam ne yéen ngi toog di ko di leen lim li leen yéem mooy comment le président Macky Sall a réussi en 10 ans malgré le fait qu'il est venu au pouvoir et a trouvé une situation catastrophique mu ñëw en moins de 3 ans en moins de 3 ans président Macky Sall réussir le mix énergétique dégg ngeen bu baax en moins de 3 ans président Macky Sall bu mu njëkkee ñëw mu xam ne réew mi sonn nañu ci wàllu denrée yi ci wàllu salaire yi ci wàllu benn bu nekk nit ñi sonn nañu mu ñëw indi programme social indi bourse de sécurité familiale indi couverture maladie universelle wàññi les impôts sur les salaires daw dana négocier le mix énergétique
une politique énergétique boo xam ni bu fekkoon 10 yóbbu na 100 maanaam da koo multiplier par 100 ci wàllu benn bu nekk mu ñëw en moins de 3 ans. man gars yi dinañ yàq sama en moins de 3 ans président Macky Sall réussir le mix énergétique en moins de 3 ans. man gars yi dinañ yàq sama en moins de 3 ans président Macky Sall réussir le mix énergétique dégg nga bu baax en moins de 3 ans président Macky Sall bu mu njëkkee ñëw mu xam ne réew mi sonn nañu ci wàllu dara yi ci wàllu salaire yi ci wàllu nekk ni sonn nañu mu ñëw indi programme social indi bourse de sécurité familiale indi couverture maladie universelle. bu gaa yi ñàkkee fulla ak fayda di la déglu ngay lim ay lu la neex nii xoolal man nekkuma foofu de da ngay gaaw yaa ngi dégg lu ñuy jukki sam waa ji ngay lim nii rek di dem yow lan la yow xanaa nekkoo si dëkk bi ak dund bu seer bi gaa yi nekkee prix yi di yokk rek yow xanaa doo de xanaa yow non mais nag c'est normal boo nekkee pouvoir doo yëg li askan bi di dund doo ko mën a yëg bu la koy wax sax ay lépp la lay def yéen a ngi fàttaliku Abdou Diouf biñ koy wax ne ko takku mbuusu meew juróom lay jar muy jooy ñii lu raw Abdou Diouf lu la Abdou Diouf sax moo leen tane waaw parce que Abdou Diouf sax au moins moom socialoon na mais yéen ngeen xawul la ngeen def ci yàlla Sénégal ak fulla bi ak arñi bi ak veer yi nee na gars yi dañuy couper l'iPhone ñun xam ne li ngeen di joobee mais amul solo yéen a ngi def ñi ngi noté ñi ngi dégg ñi ngi gis alhamdulilah bisi ngi si bis yi nag te yàggatul da ngeen di nguuru leen nguuru la joor sax jaar na fi ba jàll Hitler jaar na fi ba jàll Firawna yi jaar nañ fi ba jàll ma ne lu fi dul jaar ba jàll gisuñu ko de waaye jamono ju ne jàmbu ne si jamono ju ne war naa tànn position waaw te jamono ji dafa yomb ñoom Mark Zuckerberg ñoo fi nekk waaw ñoo andi Facebook andi Instagram andi YouTube andi TikTok da ngay wax àdduna bi yëpp di la dégg te doo bouger xam nga loolu kéemaan la te ku ko def Mark xale bu ndaw la kii taxaw fii di wax ay plan yelwaan star bu ñu ne ñoo ko liggéey rek bu ñu muree ruban bi ñu ne don offert par la république de nangam ñu bañ ba tëdd ci suuf ne li war affaire bi stade bi mooy loolu mooy prix bi doy na waar gaay ak xale yi 11 xale yi ngeen wax ñu ne ëpp na 11 xale hôpital Tivaouane yow nga toog fii am fit ba dee orange ba dee te vidéo bi yàggul xam ngeen ne yàggul mu am orange taxaw naan Cheikh Mahi Niass di seytaane di ñu jaxaseeg àdduna Cheikh Mahi Niass moom dina génn waxal boppam gaay kii li mu wax Cheikh Mahi Niass bu leen si basé wu
Pape Sidi Fall dina ko jox micro dina génn ñëw wax waaw ngeen ñu bàyyiwaat ko tuuti xel mu xaw a jeexal ñu dem suñu yoon parce que sama waa ji ma dama ko ragal après nag yéen mu ngeen dem wari ko si Facebook beeg si YouTube bi ngeen dem déglu ji ko ngeen xam ban nit la mais man moom xam naa ko canaliser naa ko activiste Samba Abidjan la waaw yéen nag laay jottali rek ngeen comprendre di la waxal ne la Amadou Barrow Sénégal boo aboneegul gis nga bouton bu xonk bi gis nga ko xoolal mi ngi nii si suuf wala sama baaraam bouton baa ngi nii danga koy bës boo ko bësee xoolal cloche bi day nekk si wetam nga bës cloche bi boo bësee cloche bi nag buñ dugalee vidéo yow yaay bokk si ñi ko njëkk jot si taxaw seetlu ñuy amal jamono ju nekk dinañ génn andi taxaw seetlu si actualité bi li fi jot a xew moo tax titre bi duñ ko changé dañuy def rek Amadou Barrow Sénégal taxaw seetlu si tolluwaay réew mi danañ commencé di def ay numéro 1 2 3 ainsi de suite parce que buñ naree def titre rek dañuy fausser objectif bi parce que mun nañ titre benn affaire ubbi vidéo yi di jukki xel ak xalaat yi di daw leneen ak leneen génn si te buñ defee titre rek dañuy tënku te bëgguñu tënku wax suñu xalaat la sa xalaat nag boo koy wax waroo tënk waroo ne on va débattre sur ça ay wax sa xalaat sujet bi lii la loolu fu ngeen ko déggee manipulation la ak bal de sonde bu ñu teg pour peuple bi xam fa lañ ci taxawee ngeen bàyyi si xel ku leen di tënk di leen naan ni ngeen war a waxee wala ni ngeen war a gisee gars yi kooku day manipuler kon nag ñu xaw a terminer sawaay jarbaatu Mimi madame Mimi sawaay du bàyyi de gis ngeen ko indi couverture maladie universelle wàññi les impôts sur les salaires daw da nag négocier le mix énergétique une politique énergétique boo xam ni bu fekkoon 10 yóbbu na 100 maanaam da ko multiplier par 100 ci li nga xam ne mooy dispositif yi mu teg parce que bu leen fàtte ni avant ak Macky Sall di ñëw dañ ñu doon wax ci nguuru Ablaye Wade yal na yàlla guddal fanam ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire ñu ngi koy souhaiter joyeux excuse ñu ngi koy souhaiter joyeux anniversaire vraiment donc ba ñuy ñëw dañ doon wax ni luwee nañu groupe mi ngi jógee ci géej gi di ñëw dañ ñu doon wax ni fuel bi luwee nañ ko mi ngi ci bateau yi xaar leen Ablaye Wade di génn fii na leen nañ dellu cosaan nañ dellu dem di jëndi sondeel dañ ko fàttaliku bu baax avant 2012 nañu dellu cosaan nañ dem di jëndi sondeel moment boobu sondeel amaat valeur sondeel yokk këriñ yokk parce que gaz amatul woon. moo ne nañ dellu cosaan après dañ leen andil cosaan lan moo tax mu sell mi naan sawaay tàppet la sawaay dafa ragal ne nen nañ leen cosaan comme que moom moo ne cosaan nañ dellu cosaan yoo xamoo luy cosaan den la wax luy cosaan ay waay cosaan yàgg na de courant di coupé da ngay sant télé doo ko sant 3 heures de temps nit ñi dañuy waaj a fayeeku da ngay dem état mënutul woon fay xamul woon def doon dem defi ji nu mu tudd avance sur salaire banque yi ñoo doon fay bu demee ba ay quelque temps nguur gi door a remboursé président Macky Sall situation boobu fekk fii ay bon impayé ci wàllu mbéy mi loolu la fekk fii ay tali yu yàqu da ngay jël route Kaolack Fatick wala nga jël route Kaolack Passy ñoo di Kaolack Passy Foundiougne jëm Kaarang wala nga jël yoonu Kaolack Nioro jëm Tamba Kam rural dafa ay périmètre maraîcher tabaxal leen piste rurale boo xam ne yow mi bëy teg ay périmètre maraîcher mais anus bi ngeen baal ma maa ngi jéggi mag ñi may déglu dama ko àññi moo gettee di baax bi jour asri ba jour bi ñuy entré waa ji fële ci hôpital bi ci ko délee ci hôpital dañu wax ni fuel bi
li si des duma ko teg sama scène bi li muy wax noonu li des noonu yëpp xanaa yéen ngeen a wëral ko seen bopp mais sa gaala waa ji ku doy waar la kii ku mën a taal réew la kii yàlla non yàlla day na yàlla njaboot waaye nag yàlla baax na ba ay nit ñu am xel nekk ci dëkk bi waaye li ci des duma ko teg léegi nag comme moo nekk cosaan dinaa andi benn vidéo bu yàgg ñu bàyyi ci xel gaa yi après nag ñu tëj parce que man sonn naa man gaañ bi doy na gaañ bi man daf ma yàq man pare naa ci gaa yi démb comprimé de l'intérieur taxaw naan dañu génne soldat si génne arme bi da nga maam génne police ak gendarmerie si ay ñoo xam ne ay civil lañu ne dañuy dem toog ñaxtu kooku dafa nekk jéggi day donc lu ëpp la armée balaa ñu ko génnee day fekk situation am dara xewul loolu dañuy dem toog place de l'indépendance na nga génne armée bi boo ko génne foo ko jëmale si peuple taxaw naan dañu génne soldat si génne arme bi da nga maam génne police ak gendarmerie si ay ñoo xam ne ay civil lañu ne dañuy dem toog ñaxtu kooku dafa nekk jéggi day donc lu ëpp la armée balaa ñu ko génnee day fekk situation am dara xewul loolu dañuy dem toog place de l'indépendance na nga génne armée gaay di leen jox dig daje di leen wax ne leen Amadou Barrow Sénégal la activiste lanceur d'alerte patriote africain mais sénégalais d'origine di leen wax ne leen soo aboneegul gaañ bësal bouton bu xonk bi soo abonné ba pare nga boole ci cloche bi bu ko defee taxaw seetlu bu yegg si rek yow da ngay bokk ci ñi koy njëkk jot Amadou Barrow Sénégal la gaay l'histoire du Sénégal retiendra gaay lii yëpp l'histoire du Sénégal la retiendra
ci nit ku doxi woon jàmm ci réew yi Afrique. xam naa daal suñ dirigeants africains yi war nañoo def un peu d'effort parce que seen meroo ñoom kese population bi war ta nekk victime loolu parce que sàmm population moo leen fi tax a nekk te seen xëccoo ñoomu kese nar a def population bi victime loolu dëgg-dëgg du jaru ko parce que lu ëpp intérêt nit amul ci àddina bi lu nit di dox pour intérêt boobu réaliser wu kenn defut lu gën loolu te wóolu nañ leen pour ñu diriger ñu bon nag war nañoo ëpp di xool seen bopp ñoom kese xool population bi leen teg fii pour responsabilité yooyu parce que jafe-jafe boo xam ne diggante Mali ak pays africains yi indi problème bu yem nii tardeel ay nit tardeel ay intérêt tardeel ay nangam ak nangam te loolu yëpp dëgg-dëgg population bi ñooy nekk victime dëgg-dëgg war nañoo bàyyi seen xel seen taxawaay yooyu nañ ci xalaat population bi d'abord parce que moom mooy fay ndax gis nga dem ñu fi daje ñëpp ku ci nekk da ngaa dellu sa kër vide te loolu yëpp fekkoon ne liggéey bi jaar na nam war a jaar ba loolu yëpp du am donc bon maa ngi yaakaar ci ñoom daal ñu defaat encore un peu d'effort pour seen peuple yi du pour ñoom ndax seen peuple yi ñoo fiy des te yëpp itam ci ñoom lay mujj donc bon ay xuloo idéologie nangam et tout ça là ak doole yi nekk ci gannaaw di leen manipuler yooyu yëpp war nañ cee bàyyi xel je génn bu ko defee ñoom ñëpp war nañoo bàyyi xel ci loolu ñu jéem a utal suñ bopp suñ solution ñu wutal yoo xam ne Afrique lay doon ñu wutal suñ bopp yoon yoo xam ne moo gën a dëppoog ñun du yoon yoo xam ne dañ koy copie rek jëlee ko ci France wala Amérique loolu seen yëf la ñoo ko moom ñoom la jik du suñ yëf ñun war nañoo jàngaat yeneen jàngin yoo xam ne daal ëpp na rek di copie rek di tëral war nañoo xalaat ci itam bu baax a baax avenir u future génération bi di màgg si. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar man seetlu bi ma seetlu ku ko seetlu après man nga dugal ci commentaire yi nga wax ma ndax gis nga wala gisoo ko bu dee dëgg ak bu dul dëgg nga wax ma li ko dalee suñu dëkk Kër Matar Yadem Bissau Ndey Ngomeen Njëgal Gollam Ndaam Jandeer ba ci Kër Moussa Bayax ak Puuti Malikumba gi nga xam ne mooy suñu dëkk bu mag bu na amee soxla fa la ñuy dem suñu dëkk bu korité Moussa na ñëw lu mu dee daana am lu mu dee fukki seet wala 20 personnes yoo xam ne dañuy takk jabar Tabaski nag moo doon jël tonkaare gu mag gi ndax ku ne danaan takk jabar li ko dalee suñu secteur bii karen li ma fi dégg ci ay ceet bu fekkee mat na 4 wala 5 ci secteur bii ma lim nii yaakaar naa boo ko ëppee ca la yem ana lu tax ndaw yi métier leen jàngoon ñi nekk cooto yi ñii danoo mujjoon bàyyi ñëpp nekk ci àll bi di bay nekk ci soble bi di nga xamante ne bi moom ci la ñuy liggéey soble bii ñu nekk di ko liggéey mi ngi nii tege ci la ñuy liggéey ñu ci bari mënuñu koo jaay soble baa ngi yàqu ci marché yi ak ay xat-xat te gis ñu ay baana yoo xamante ni dañ koy jënd si saakub soble bu nee ba di ko jaay 3500 ak i 3000 francs ak boo ko dindiwul te première taw fene taw na lépp nga commencé di yàqu waaye loolu amu pon dina ko muñe yàlla ndax fii ak 2024 soreetul te Macky Sall li mu digoon lépp gisuñu ci dara moo noon naa taxaw baykat taxawunu moo noon dinaa leen jàppale ba ngeen maanaam am fu ngeen jaayee defaluñ ko moo noon dinaa leen jàppale ci engrais ak pari ba mu yomb defaluñ ko moo noon dinaa leen jàppale ci jiw yi ngeen di ko mën a am normalement te du métti te du seer defaluñ ko waaye loolu lépp muñe nañ ko suñu borom xottu saako li muy jar sax fi ne nii kilo soble jaru ko nga bay ba pare xottu saako war a def soble bi daanaka kilo soble du ko jar mais loolu lépp ay métti la état boo xamante ne bi féetewul lu askanam ñi ngi mastawu nguur gépp daanaka dañ ko ñi ngi masawu li ko dalee 2019 ba suñ jamonoy 2022 bi liñ ci wax ñi ngi masawu moo ëpp li nga xamante bi doomu aadama yi kontaan nañ ko ci waaye ay métti la loolu lépp xañ na dina mos a jeex ci kàttanu suñu borom waaye ni ngeen bàyyi xel ni réew mu gën a métti Sénégal man yaakaaruma ne am na ni ngeen bàyyi xel ni réew mu gën a tar Sénégal man yaakaaruma ne am na ab dëkk li koy neexal mooy ku feebar faju ab dëkk li koy neexal mooy ku xiif lekk ab dëkk li koy neexal mooy ku mar naan ab dëkk ku li koy neexal mooy yitte ju am faj ko Sénégal laa gis nga am passeport te doo am visa Sénégal laay gis nga am permis te doo mën a dawal oto ci Sénégal rek laa ko gis muy réew mu tar muy réew mu métti muy réew mu xat
képp ku fi ne di ndaw na nga gëm sa bopp te looy liggéey nga bañ ko yàq te fa nga ne nga jàpp ne mooy say tool bu nu découragé wu lu nu Macky Sall xor ñoo ba mu nu tax a découragé wu incha allah dañuy dund rek mu jeex baa ñu dee mu jeex te fii ak dem 2024 soriwul yàlla sa borom def ci réew mi jàmm Macky Sall moom laa tuddee naqari kay métti dëkk risque dépense loolu te naqari jël loo togg daanaka xaaj yëpp da nga koy tuure sa njaboot ne laajte boo génnee njaboot gaa ngi daj lu ne ngeen di doxe ay menace di xupp nit ñi jaaxal ngeen nit ñi te nit ñi mënatu leen yóbbu seenu fit waaye yàlla na yàlla doole suñu jàmm ci réew mi